asalaamaaleykum wa rahmatulah asalaamaaleykum Fall 94 Walf Sénégal dellu si na di leen siyaare bu baax di siyaare mboolem koy topp Fall 94 Walf Sénégal analyse chronique yi am na leen ko defal saa su nekk ci réew mi ak bitim réew jaajëfal nañ leen siyaare nañ leen ñu ngi jaajëfal bu baax a baax sunu gaay yi nga xam ne dañ ñuy topp saa su nekk rek ci waxtu bu nekk ci réew mi ak bitim réew waaw xam naa ne nag commentaire yi macha allah dama ci gis ay commentaires yu am solo seeni borom nag vraiment wax dëgg yàlla commentaire yi. boo xoolee seeni commentaire ak audio yi lay yónnee sax da ngay kontaan ci ñoom da nga xam ne ñii ñoom dañ lay topp di topp say vidéo xam nga wax dëgg fa yàlla loolu nag gis nañ ko loolu nag tey dañuy ñëw ci benn message boo xam ne Abdou envoyé nañu ko di nu laaj ni yéen de dañ leen gis saa su nekk ngeen di wax ci réew mi ak bitim réew di def ay analyse yoo xam ne nii xoolu leen ci kenn. ma bëgg leen a laaj moom Abdou mooy wax de nee na dañoo bëgg a laaj ñun waa Fall 94 Walf Sénégal ñun fan lañ far waaw suñu Abdou ma yëgal ne leen Fall 94 Walf Sénégal farul lu dul Sénégal ak développement Sénégal looloo nu ñor sa message bii nag lu tax may jàllale message bi ak di tudd sa tur mooy message bi dafa am solo damay xamal nit ñi nga xam ne dañuy dugg ci ay scène yaa ngi dégg bu ñu duggee ci scène bi. bu ñu dégloo vidéo bi egg na wala yëgul am na ñoo xam sax duñ xaar vidéo bi yegg boo tuddee Ousmane Sonko rek te tuddoo Macky Sall rek ñu daal di dagg saaga voilà parce que ñoom dañuy gis parparloo loolu ba léegi day dugg ci parparloo ñun chaque jour saa su nekk dañuy kaas loolu parparloo mbirum parparloo dañoo toll ci moment boo xam ne ni développement la ñu wax xel mu sell ci développement la bokk xel mu sell parce que yow ubbi woo chaîne waaye mën ngaa commentaire. boo duggee ci ab scène déglu vidéo da ngay commentaire ci loo xam ne ni kii def vidéo bu ko gisee dina la mën a tontu ci ay argument yoo xam ne ni da ngeen ci mën a xam nga déggoo bu ko defee ñu liggéey suñu réew ñu avancé dem suñu yoon mais da nga ciy gis ñoo xam ne ñu dugg kii de Ousmane Sonko la xaaral ma daggal ko dan kii de Macky Sall la xaaral ma daggal ko mais loolu avancé wul réew mi ndax yow da ngaa bokk ci scène bi yow boo ci duggee ba commentaire da ngaa bokk ci scène bi ndax. consommation bi nga def bind ba nga doon bind yooyu yëpp nekk na loo xam ne ni voilà loolu yëpp dafay dox ci kaw xel mu rafet te sell waaye boo duggee saaga rek argument yi man nee naa ñi nga xam ne ñuy dugg ci seen yi di commentaire ay commentaire saaga loolu ay argument yi loo xam ne argument la boo xam ne ni néew xel ak néew xam-xam mënu ko weesu néewum xel daal ak néew xam-xam mënu ko weesu. parce que boo amoon xam-xam doo dugg ci seenub jàmbur di ca saaga boo amoon ay argument yoo indi rek loolu mooy ni borom xam-xam yi faaw ñoom rek lañ war a jiital ndax ñooy dimbali wala ñi nga xam ne amuñu xam-xam voilà dara nekkul ci seen bopp lu ay saaga loolu jëmalul fenn réew mi dañoo war a bokk ndey bokk bàyyi xàccandoo di dóoroo nit ki bu commencé nga ne tag vidéo déglu ko ba mu jeex tag bu ko defee nga door a commentaire liñ ciy commentaire. am na ci yoo xam ne mën nga koo déglu am na ci yoo xam doo ko mën a déglu yi nga ci mën a déglu mu mën laa jariñ nga jariñoo ko la ca des nga tegu ko ne te commentaire noo xam ne moom bu ko gisee bu ko liiree dina xam ne yow mii yaa ngi participer ci scène bi te da ngeen mën a waxtaan ba juboo ci réew mi kan Abdou macha allah ci commentaire bi nga xam ne ni ak audio bi ñu envoyé ngir di laaj waa Fall 94 Walf Sénégal fan lañ féete ñun faruñu fenn Sénégal lañ far. wax nga ne tamit yow yéen seen analyse buñ ko dégloo maanaam kenn ku ci nekk mën na cee gis sa bopp mooy pouvoir beeg ku jéggi voilà loolu lañ ci bëggoon alhamdulilah sant yàlla. voilà beneen bi ci des tamit moo di kon Abdou danañ la ci dooleel ni maanaam fi mu toll nii ñi nga xam ni tey jii dañoo am ay poste ci Sénégal moo xam ci pouvoir bi lañ nekk moo xam ay député lañ moo xam ay maire lañ ñun ñoo leen créé ñun ñi nga xam ñun ñoo yor suñuy carte d'identité di leen sonnal. di leen demal ca mbootaay yi di leen dem di sensibiliser nit ñi naan leen dem leen wuti carte d'identité di dajale carte d'identité yi di leen yóbbu ñuy bindu ji ñun ñoo leen créé ñooñu nga xam ne tey ji dañoo nekk ci pouvoir bi wala dañoo nekk député wala dañoo nekk maire parce que ñoom ñëpp kenn ku ci nekk avant ngay doon la nga doon ñun ñoo dajale suñuy carte d'identité dajale daal di leen di fal pour ñu mën a doon la ñu doon bu dul woon loolu kan ñoom duñ falu bañ leen di xam kan ñun ñoo leen di créé waaw kan la commencé. ci président de la république ba ci ka gën a suuf ci poste ñun ñoo leen créé ndax président de la république ba mu ko doon dañ koy sànnil ay xob dañ koy sànnil ay carte d'identité yooyee noonu nag moo tax mu doon la mu doon
kon nag bu ñuy fàtte ni maanaam avancement réew mi buñ ko teg ci parparloo nañ ko teg ci ak dëgg rek te liggéey réew mi te jël suñu réew mi teg ko suñu kanam man chaque jour muy wax ni nit ki mënul dund lu maanaam daanaka boo dundee juróom-ñett fukki at li ci des daanaka maanaam da ngay doyal parce que luñ la tegalati da ngay doyal sëkk ndax dootoo ko soxla voilà am na ñoo xam dañoo noos ba bëggatu noo noos ndax bërëb yu nekk teew nañ fa fu nekk dem nañ fa avion dugg na aéroport bu nekk wàcc nañ fa kan soxlaatuñ dara kan lan lañ soxla xanaa jéem a jaar ci yoon woo xam ne yoon wu jub la rek jéem a jàppale ndaw ñi nga xam ne ak jeunesse bi nga xam ne seen àdduna ñu ngi seen buntu àdduna pour ñu mën leen a jàppale ñu dem seen yoon loolu mooy jéem a créer ay yeneeni sénégalais yoo xam ne ni yéen bañ leen créer ba pare ngeen créer waat yeneeni sénégalais yoo xam ne ni danañ mën a gis seen bopp ba bu ëllëgee ñooñu tamit mën a créer affaire bi nekk loo xam ne ni luy continuer lay doon kan vraiment Abdou sa message bii nga ñu envoyé buy audio soxla nañ ko trop ndax lii lañu soxla ñun ci Fall 94 Walf Sénégal ndax seen bi seenu ñëpp la naam dinañ wax ci politique dana wax ci actualité dana wax ci mais yooyu yëpp sunu gis-gis ak sunu xalaat la ñuy dajale ak xalaat yi ñi nga xam ne ni ay boromi xam-xam lañ te seen gëstu yaatu lool bu ko defee ñu dajale loolu yëpp boole ko dugal ko bu ko defee ñun ñëpp ñu bokk ko jariñoo waaw bu nu sañoon kenn du gis boppam ci lii nuy wax waaye nag àdduna bi moo toll foofu noonu moyen de communication yi ak tamit wax dëgg yàlla li nga xam ne ni moo di àdduna bi ni muy doxee te ku nekk xam ne ni àdduna bi moom foofu la toll kon nañ bàyyi xel daal xam ni ay nit bu ñu dajalee sonn ci yéen fexe ba ngeen doon dara kan yéen it da ngeen a war a fexe ñooñe doon dara waaye réew mi moom daanaka mën naa ni nekk na réew moo xam mënoon naa neex lool voilà waaw parce que fi mu toll nii boo xoolee yu yàgg yi fi amoon président yi fi jaaroon dictateurs yi ak yooyu noonu amoon na fi voilà te yaakaar naa ni naar yi kenn dàqu leen woon loolu mën nañ cee tudd Égypte Algérie yooyu yëpp mais tey ji boo demee seen réew yooyu noonu tey dafa neex ba daanaka ñoom ci seen jëmmi bopp ñoom ña dëkk seen réew bëgg ñoo génn di dem ci seeni réew parce que ñoom am nañ lépp loo xam ne ni képp koo xam ne yaa ngi ciy liggéey rek lu mu tuuti rek da nga ciy mën a génn te doo dem ci réewum jàmbur di fa sonn sénégalais yi tamit nekk ci diaspora bi li may wax ni xam nañ ko ndax man nekkoon naa ci diaspora bi da ngay gis ni maanaam dañuy sonn lool ci dëkk yooyu noonu ci ay taxi yu ñu leen di teg ci jafe-jafe ay coono ramas jàppale fu nekk ñu jëmale la fa yooyu yëpp sénégalais yi dañ koy daj muy coono yoo xam te sénégalais yi mënoon nañoo ñibbi seen réew ndax seen réew rëyul ñun ñëpp ñu bokk ndey bokk bàyyi di xàccandoo di dóorandoo ñu jël réew mi teg ko ci sunu kanam ñu liggéey Sénégal sénégalais yëpp ñëw mën a gis seen bopp bu baax a baax ci réew mi surtout nag bu ne ressources yi am na fi ay pétrole gaz zircon yooyu nga xam dafa nekk loo xam day développé la am réew kenn ku ci nekk lay sa wërsëg nga jël ko ci ñu liggéey defar ay centre formation ñëpp di ci liggéey kenn ku ci nekk di gis sa bopp loolu lu am solo la kan nag Abdou vraiment ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax ci sa message bii nga xam ne ni message bu am solo la message boo xam ne wax dëgg fa yàlla ñun nii lañ ko bëggee moo tax ñu tontu ci tudd sa tur sax waaye xam naa ni gars yëpp yéen ñi nga xam ne dañuy commentaire waaye def leen ni Abdou waay bu ko defee ngeen gën ñoo mën a dolliwaat bu baax a baax ñu ngi leen di nuyu di leen siyaare bu baax a baax Fall 94 Walf Sénégal lii la leen indil